تنبت الإفطار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحباب تنبت الإفطار، تأتي مجموعة الإفطار من جديد لتعطيكم الموعد في شهر رمضان المبارك، وستأتي المجموعة لتعالج الموضوعات القيمة كالعادة في جوانب مختلفة، سواء في الجانب الدينية، اقتصادية، اجتماعية، ثقافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki soppe tambatul iftar mooy ñëwaat inshallah ci weeru ramadan mubarak bi, di leen xaar inshallah pour indi mawduat yu wuute ci fànn yu wuute aussi, moo xam ci wàllu diine la, ci wàllu caada la, ci wàllu dundin la. inshallah kon préparé leen pour déglu tambatul iftar, dina ñëw inshallah kala aada comme ni mu ko daan defee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.